ayca jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni saa su ne yéen baaxoo dina topp ci Infos Rewmi ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkale tamit aussi ci weer wu sell wi nga xamante ni ñi ngi ci ni nu ko tàmbalee ñi ngi ñaan yàlla mu may nu yeggale ka noonu li nga xamante ni tënk na ko ci njariñ ci weeru chehru ramadan bi yal na nu ko yàlla boole lépp luñ ci jaamu yal na nu ko defal ñun ñëpp boole mi jullit xam ngeen ni tey Infos Rewmi dafa ñëw daal di am invité nag bu am solo boo xamante ni tey dafa ànd ak moom gannaaw ci koor gi ni nga xamante ni mooy li nu fësee changé doxin ànd ak borom xam-xam yi ak ñi nga xamante ni ci diine la ñu yëngu fësee ne seq ak ñoom waxtaan tey nag nu dalal ki nga xamante ni mooy Serigne Khadim Mbacké fësee ne ànd ak moom waxtaan ci lépp loo xamante ni ci yoonu murid la waaye lépp loo xamante ni ci yoonu Baye Fall la dañu koy bàyyi mu nuyoo ak yéen bu ko defee nu soogay jugg ci waxtaan wi Serigne Khadim ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay bu baax a baax ma jaw a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana wada abada seydina muhammadi wa alihi wa sahbihi sawina walil wal mbokki jullit mbokki taalibe ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare waaye di jiitat nuyoo bee jaar bi xalifatu muridiyya mu Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké di ko ñaanal Mbacké bala sa boom yàggal ko fi loolu te ànd wéef ba naa lim naa liggéeyal maam bu tedd Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul suñu borom dafa gën a kawe njottam ci Mbacké yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye noonu lañ koy ñaanal si am di Modou Menda di ko ñaanal Fall mu yàgg fi loolu te ànd wéef ba naa lim naa liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp suñu borom dafa ko kàttan dafa ko wér ba mu ko ajoo si jàmm. jërëjëf Serigne Khadim nuyoo bi am na solo nuy njëkkee ci waxtaan wi rek yoonu murid la ñuy waxtaanee yoonu murid ku ko tudd sañ-sañ naam naka jekk sañ-sañ yàgg ci yoonu murid boo gisee yenn buntu kër yu bare boo fa duggee di nga fa fekk sañ-sañ te kenn rek ko fa defoon muy Serigne Touba. waa tey bu ñu jëlee exemple ci yoonu Baye Fall muy yoonu kër maam Cheikh Ibrahima Fall sañ-sañ gi nga xamante ni moom lañu daan doxee lépp Serigne Touba moo ko defoon sañ-sañ nga nag mooy wéy ba tey di dox xëy na amaana nit gis ci loo xamante ni lu positif waaye nit tamit mën na ci gisee lu négatif waaye sañ-sañ daal Serigne Touba moo koy def ci kër gu ko soob def na ko ci yoonu Baye Fall ba tey njabootu Cheikh Ibrahima Fall ci dox googu sañ-sañ tey bu ma la doon laaj ci sañ-sañ yoo nga xamante ne mi ngi dox ci tey ba tey ci yoonu murid ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall la lay wax. waaw xam nga ma jàll Cheikh Ibrahima Fall def ne doom yoonu Baye Fall yoonu yàlla la képp ku ci mëntawul lu baax na nga ci maandu sañ-sañ nam daan naka Sëñ Tuubaa daan doxalee ci mag ñi rawatina ki nga wax léegi muy Cheikh Ibrahima Fall Lamp nga xam ni pas-pasam ak doxinam ak maandoom si yoon mi nga xamante ne daka daan dox ci diggante ma Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul nga xam ni saa su nekk rek nam daan doxee nga xam ne ñu bari nee nañ julli wàccu Cheikh Ibrahima Fall ñu bari nee nañ julli wàccul Sëñ Cheikh Anta ñu bari nee nañ julli wàccul Sëñ Cheikh Ndigal nga xam ne sañ-sañ boobu Serigne Touba moo ko def Cheikh Ibrahima Fall ba tax na mu koy doxee ñu bari doon yaakaar ne Cheikh Ibrahima Fall Lamp njaxasam daan sol wala wasa yam daan def sa bopp ba ñu bari doon yaakaar ne Cheikh Ibrahima Fall moo kewee boppam déedéet fi ma jaw Cheikh Ibrahima Fall amu woon temps boo xam ne dalaan solo ko simmeeku nee na doom kam mooy jàkkaarloo Sëñ Bamba du sol di simmi ba tax na laxasaayam daan sol dafa daan tegale ba tax na yow yi dawaan dem mooy xotteeku ba nekk njaxas sañ-sañ boobu mu amoon nag ci diggante ma Serigne Touba jàppoon na lii dana ñëw tey ba tax na kenn du tudd Serigne Touba te doo tudd Cheikh Ibrahima Fall jamono yi kii mënu tudd Serigne Touba te tudd Cheikh Ibrahima Fall parce que ni mu daan doxee la ci sañ-sañ yi mu daan doxee nag raw bokk na ci Sëñ Mandiaw Cheikh Ibrahima Fall maanaam am na loo xamante ne mënuñu ko wax Cheikh Modou Aminta Fall moo ko wax nee na Cheikh Ibrahima Fall dafa mos a woo baayam Sëñ Fallou Fall ne ko yoonu Sëñ Bamba bii de képp ku ci nekku doomu Sëñ Tuubaa ba nekku sët Sëñ Tuubaa jàpp na maam yéen a ngi ñoo ma yam yéen a ñoo ma yam si ma jow ñaata kilifa ñoo nekk ci réew mi te nekk ay maanaam ay martaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamante ni li olof naan martaba du baale Cheikh Ibrahima Fall martabaam ak sañ-sañam fu mu ko tegoon mooy si diggante ma Sëñ Tuubaa li ko Sëñ Tuubaa wan la ak coono yi ko Sëñ Tuubaa mësaan a teg mu koy jëfee muy metti loolu nag ndax Cheikh Alioune Touré soxnaam daa mës a yeewee ko am tout tànk mu dem ci Serigne Touba maanaam soxnaam mooy sëy ak Cheikh Alioune Touré ay at Cheikh Alioune Touré di ko defal lu nekk waaye amuñu leer
soxna si dem Sëñ Tuubaa di ko wax di ko kalaame Cheikh Aliou Touré Cheikh Aliou Touré ne ko ah doom dangaa dundalut mu ne ko walaay Mbàkke mi ngi may dundal mu ne ko dangaa yorut mu ne ko walaay Mbàkke mi ngi may yor da du waxtaan ak yow mu ne ko billaay Mbàkke lépp moo koy defal waaye amuñu leer te dama bëgg mu yeeyu ma Sëñ Tuubaa ne ko demal may naa la doom waaye nag may naa la ko doom tuddee naa ko sama bopp soxna si daal am ngëm-ngëm am pas-pasu dem ba mu demee fukki at ak juróom ñaar lañ ci teg non fukki weer ak juróom ñaar lañ ci teg soxna si daal di yeewee ko am tout tànk Cheikh Aliou Touré dem Sëñ Tuubaa di ko wax bu mu demee fekk sëñ bi fatu mu xëyaat dem fekk sëñ bi fatu mu toog ay weer dem fa fekk sëñ bi fatu Cheikh Aliou Touré ne xam dem Cheikh Ibrahima Fall wax ko Cheikh Aliou Touré jóge fa dem Cheikh Ibrahima Fall lam daal di ko wax ba mu ko waxee Cheikh Ibrahima Fall sa bés ba mu ànd ak njabootam fekk Cheikh Aliou Touré def na ko Cheikh Ibrahima Fall am naa leer te dama bëgg boo ñëwee nga tuddee ko sa bopp am naa leer dama bëgg boo ñëwee nga tuddee ko sa bopp parce que Serigne Touba waxoon na Cheikh Aliou Touré ne ko waxoon na soxna Cheikh Aliou Touré ne ko maanaam may naaw ci tànk tuddee naa ko sama bopp demal Cheikh Aliou Touré dem Cheikh Ibrahima Fall wax ko Cheikh Ibrahima Fall bis boobu moom ci tey mu ànd ak mbooloo mi seen sa bëjjee wala maanaam lépp daal di ñëw ci tudd bi mbooloo mi ñëpp dar ko comme ni ñuy deree buur boobu ñëwee Cheikh Ibrahima Fall toog woo Cheikh Aliou Touré Cheikh Aliou Touré ñëw toog xam nga wax ji fu mu tàmbalee ba Cheikh Ibrahima Fall laajee lii bi ñu jox ko lii bi ki ma jaw ba Cheikh Ibrahima Fall ne cat mu ne ah doom Cheikh Aliou Touré gis na de Tuubaa tuddee na ko boppam Sëñ Bamba tuddee na ko boppam Sëñ Bamba tuddee na ko boppam ah doom Cheikh Aliou Touré lépp la Cheikh Ibrahima Fall Sëñ Tuubaa tuddee na ko bopp li diis na lool kon kooku kan moo ko wax ne ko Sëñ Bamba tuddee na boppam lii bi mujj kon Cheikh Ibrahima Fall daa amoon martaba sa yàlla kon dafa liggéey suñu borom loo xam ne da koo jaaral ci waayam bi mu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom mi nga xamante ne moo ne woon bett ngeen ma bett leen ngeen bettat ma yàlla bettat ma kenn dootuma ci bettati mais ni ma leen bettee mooy bu ma wootee ni ngeen ma wuy see ma gis mbooloo mi fëggewu ma ko woon noonu ngeen ma bettee mais ni ma leen bettee nag moo da ngeen yaakaar ne ay ne kasa laa war ak yéen ma defal leen ci àdduna lu leen jomb ma defal leen ci àdduna lu leen jomb Sëriñ Tuubaa lu ñu defati àdduna am nañ gëm-gëm ni ku la jox ndékk bu la jigee añ nga ko mën a gëm bien sûr si ma jaw Cheikh Ibrahima Fall defal la bien sûr Cheikh Ibrahima Fall defal nañu lépp nee na boo bëggee taxaw ci kanamu gaa yi da ngay dab gaa yi Cheikh Ibrahima Fall nee na boo bëggee taxaw ci kanamu gaa yi da ngay dab gaa yi néeg leen teg doole te doon nëgot na Cheikh Issa Diène daan doxee ci gëm-gëmam Cheikh Ibrahima Fall la ko sol seen mbay taam dañ daan doxee ci gëm-gëmam Cheikh Ibrahima Fall moo ko sol defuñu ko seen bopp Cheikh Ibrahima Fall lañ ko sol Cheikh Issa Diène dañ daan doxee Cheikh Ibrahima Fall moo ko sol nekkul seen pas-pasu bopp Cheikh Ibrahima Fall daa liggéey ay njaboot wala fii yaa ngi dégg seen message ñëpp far nañu mu romb na gaa yi ba jiit ñëpp far xeet même doxin ba non si maanaam na nga ko taalifee sax def na Mbàkke defar nga say mbokk defari jàmbur ba noppi jàpp jàmbur bi mu defar mooy ñun ñi defar nañu ba ñu am sañ-sañ boo xam ne lépp lu mu dogg si man Njaay da ngay gis taalibe Sëñ Tuubaa buy dox si mbedd fii lépp lu mu dogg barki Sëñ Tuubaa fekk si ko ci da nga war a wax sànq wàllu sañ-sañ muy day taxaw si baax dogg loo xamante ni maanaam balaa bis bu di jot maa mu gis ko Sëñ Tuubaa koy def si ñoom Sëñ Tuubaa nekkul sañ-sañ bi da koo yemale si ay nekkul da koo yemale si ay seex déedéet sañ-sañ bi képp kuy liggéey Sëñ Tuubaa te nekk si yoon te am gëm-gëm nag laa wax ndax ma jow muritu léegi yi dafa am ñoo xamante dañuy mbubboo yoonu Baye Fall te Baye Fall mooy Baye lépp Fall yàlla dama ko wax si benn vidéo ma ne ëllëg yow ma xeer Baye Fall leen dama bëri ajjana ma jaw duñu fenn ñu koy mooy yàlla joxe xam weeru ko bu jotee milliards yi ngeen génn daal di joxe ñun ku ne war ne na ku ne war ne ndax dañoo bàyyi seen kër ndey bàyyi seen kër bàyyi dem Touba gi di fa joxe seen alal te fii am na ñoo xamante ay murid lañ te boo la ko waxoon tey xalaat ko def kon ñee Sëñ Tuubaa jamono te gëm-gëm gi ñu am li nga wax wàllu sañ-sañ kan moo la Baye Fall kan moo la mën a témoigner ne la kat chaque jour dinañ génne 2 millions bu
fekkee dama toog bi ñoo ko ñoom mun ñu ko waaye sañ-sañ la ñuy demee su ma taxawee ni fii tey man tey incha allah ñoom danaa toog ay ndogu jox ko Baye Fall te amagu ma ko sañ-sañ bi suñu daf ma ciy fekk Sëriñ Tuubaa nee na Ibra Fall bàyyi na boppam bàyyi ay mbokkam bàyyi boromam ngir man ma defaral boppam defaral mbokkam ma reyal ko boromam waaye dégg Sëriñ Tuubaa lam sa teg moo dégg nee na booy naa ko ñoo xam ne tamit bu ñu gënul ay mbokkam mu leen gën a ay mbokkam Sëriñ Tuubaa day su ko tudd du tudd keneen bu misaal yi maataama nee na ko bu ñu tudd keneen la yenn wu nii wala sa yenn wu jëfe di ne daañu sa biir nen boo asal aw musi di suñu waaye bu ñu tudd ma jaw kooku dafa liggéey suñu borom moo leen nitu yàlla ñi fi nekk ñëpp moo leen nitu yàlla ñi fi nekkoon ba seen coono jeexee la ñu féetee seen victoire waaye Sëriñ Tuubaa bis ba coonam tàmbalee Sëriñ Tuubaa ba coonam tàmbalee ci la commencé féete sant suñu borom nitu yàlla fi nekkoon ba seen coono jeexee la ñu commencé sant waaye ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul leer laata muy dem si mission bi te Gabon la tàmbalee sant la commencé sant day sant ñëpp a ngi sant yow mi sax yaa ngi sant bu baax Sëriñ Tuubaa sant nga mu daan sant moo tax yow ngay sant ñun Sëriñ Tuubaa moo tax ñuy sant moo tax ñuy dund suñu dund da nga koy jëmal Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou mooy suñu ñëpp moom la ñu doyloo moom la ñu bëgg moom la ñu yaakaar moom la ñu xam moom la ñu miin Sëriñ Tuubaa du ku ñuy xam Sëriñ Tuubaa ku ñuy gëm la léegi naa benn waaye mu wax ko nee na damaa bëgg Sëriñ Tuubaa ñu koy def ci xel yi ñu koy bàyyi xel mu ne ko da ngaa juum Sëriñ Tuubaa du ku ñuy bàyyi xel Sëriñ Tuubaa dañ koy def ci xel yi xaju si xel kenn yow bopp bu ndaw nga bëgg cee Sëriñ Tuubaa bëgg cee dugal keneen loolu daa mën a ne suñu bopp yi nga xam ne dara nekku si ñu bëgg cee dugal Sëriñ Tuubaa di teg keneen loolu daa mën a ne Sëriñ Tuubaa daa xaj ci xel ba nga koy denle kenn nañ ko ci def moom képp bu ñu ko ci mën a def nañ def keneen génne Sëriñ Tuubaa ndax xaju si xel bañ koy denle lenn du kenn moom nee na ubbi loolu si maaliku sabila nee na kulle muridin saadiqin nabila Sëriñ Tuubaa nee na murid rek doyul nee na murid saadiq rek doyul waaye muridan saadiqan wa nabila Sëriñ Tuubaa ñoom te suñu xam nañu ne Mbàkke Balla yàlla fi yàgg ñuy desali ci Baye Fall yi ndogu li yaa ngi koy wax léegi doxee aussi ak ndigal yi nga xamante ne xalifa bi jox na leen ñu koy doxee te ñun ñëpp ñoo comprendre doxin bi ni muy demee yenn saa yi ñu def te Baye Fall moom jàpp Baye Fall tey lan moo mën wax ci ndigal yooyu nga xamante ni jot nañ ko ci xalifa bi di ko doxee Touba ak ndogu li ni nit ñi chaque jour Baye Fall yi nag dañoo am ndam ndax ndam li ñuy am mooy ki Sëriñ Tuubaa jox ndigal kooku am nga ndam Sëriñ Tuubaa li mu daan digale ci Ibrahima Fall muy jëf ba mu topp ko sañ-sañ boobu laa lay wax noonu sañ-sañ boobu la Sëriñ Tuubaa daan digal ci Ibrahima Fall mu koy jëfee noonu la Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké di jëfee ci am ni moo di mel ne mu koy jëfee te dellu ci ginnaaw benn yoon continue yoon bi dafa dewet yoon bi amul jàddal Sëriñ Tuubaa ne nañuy fexe tegu aw yoon ndax képp ku wàcc aw yoon ku ne fii fan la rek ngay mujjee loolu maanaam pas-pas la boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko digale suñu borom si Baye Fall yi ndax ma jaw Baye Fall bu nekk woon si yoonu murid sooxe de Touba gii bu du woon Baye Fall yi mu sooxe Serigne Saliou Mbacke mu sa ko wax nee na ala kulli alin Touba gii ci loxo Baye Fall yi lay mujj te boobu si Mouhamadou Mountakha Mbacké joxagul si am ni moo du mel na diggal Touba gii dëkk la dëkku noble la dëkku personnalité la dëkk la boo xamante ni maanaam titre foncier la man je suis Touba bi Touba laa dëkk comme ni ko Cheikh Fama jàpp ndal waxee sa waa ji lan moo waral maye Touba laa dëkk mooy Touba day dëkk bu sell day dëkk bu noble day dëkk boo xamante ni dee su tudd beneen dëkk Touba nee naa boo nammee tudd Touba di si teg beneen dëkk ma nga mujjee noppi tudd dëkk boobu ba cee teg Touba ndax dëkk bu sëñ Bamba waajal sëñ Touba ca la ko tewee dëkk Touba ma jaw
Baye Fall yi saa su nekk rek ci ndigal la ñuy dox ci pas-pas la ñuy dox lu ci mën a Mbàkke waxoon na tey 20 milliards laa soxla tey balaa guddi tey balaa jant bee soog ñu loolu nekkul seen gëm-gëm de nekkul seen mën-mën de Sëñ Tuubaa képp ku nekk si moom mu nekk si yow. nee na képp ku may liggéeyal ma jox la matériel yi Baye Fall bi Sëñ Bamba jox na leen matériel yi jox na leen code bi Baye Fall bi code la ñu yor code dañoo yor code xaalis. am ñoom fu nee rëkk bi xaalis bi wadd ñoom dañoo am code xaalis la ñu yor. Sëñ Bamba ko def si ñoom si ba tax na Sëñ Tuubaa tàcc na leen sëñ bi Baye Fall yi raw nañ seen maas. barke Sëñ Tuubaa. jërëjëf Mbacke bég nañu bu baax ci waxtaan wi waaye laata ñuy tëj sax dañu lay bàyyi tamit aussi nga dugg tuuti ci xalif bi nga xamante ni yoonu murid ñëpp a xam tabe bi waaye yoonu murid ñëpp a xam baaxaay bi yoonu murid ñëpp a xam boo ko séenee rek gis ko sourire bi ak bëgg Serigne Touba gi muy Serigne Mountakha Mbacke lan nga may wax tey ci Serigne Mountakha. Cheikh Mamadou Mountakha Mbacke sourire gi mooy rey nit ñi si sourire gi Serigne Mountakha Mbacke di def waaye nag ma jaw ma wax la benn affaire de. Mountakha Mbacke ba mu gëjee reetaan la réew mi maxtaay de. bu mu gëjee sourire bu neex googu la Sénégal gën a neex de Mbacke nay ree ndax réew mi neex. ah. Cheikh Mamadou Mountakha Mbacke nay reetaan bu koy dégg ndax réew mi mën a neex Mountakha Mbacke tayam daan wax si bu yuuxu ba ree réew mi bu ko tànnoo tourné gis ñu sourire di reetaan waaye ñun léegi koo gis léegi day ñànga di fuñi fu ñaaral rek sëñ pourquoi loolu ndax ñàkk réewam gi ndax ñàkk reetaan gi si Mountakha daaw di ree ndax ñuy am ndam sëñ bi ndeysaan waaye bu si Mountakha Mbacke gëjee reetaan ci la foo romb si nit ñi léegi dañuy fuñi rek nit ñi léegi dañuy fuñi rek léegi mais si Mountakha tay muy ree dañ daan toog si bi dina law sax di reetaan si moo sëñ bi foog muy ree mën ñëw dimbali si moo tax ñun nañ xoolaat suñu bopp ndeysaan ndax bu newee ba si Mountakha Mbacke daan ree di am mbég di si am xéewal réew mi di neex bu newee ba si Mountakha Mbacke reetaanatu ñu war nañoo xoolaat suñu bopp dañuy fekk si mi di ree sëñ bi di bàyyi wax ju ñaaw di ñuy jël di ko jëmale suñu xalifa généraux yi ñooñu ay nitu yàlla lañu dëgg la ay nitu suñu borom lañu ñooñu dañoo liggéey yàlla ba yàlla fay leen ñun nañ fexee liggéey suñu borom ba suñu borom dimbali ñu may ñu kàttan may ñu wér may ñu xéwal bañ mën di doxee ni sëñ bi bëgg ñu doxee waaye tànk sëñ bi xolam seddagoo si ñun nañu xam ne ñu avancé wuñu saa su nekk ñu ngi aniyeer te Sénégal boo seetloo daa aniyeer avancé wul benn yoon ma jam Sëriñ Tuubaa ne damaa sëpp samay bët si àdduna gis li si des néew loolu te li muy néew ay naxi kese la ndax nee na mbooloo mu nekk si bërëb mbooloo fekk ci leen te mbooloo moom ñu ëpp safara lañ jëm ndax nee ñett yi na fi ñëw jële fi ñett yi xaalis na fi ñëw jële fi iman ba mu jeex tàkk jigéen ñëw jële fi ixsaan ba mu jeex tàkk tubaab ñëw jële fi islam ba mu jeex tàkk mu ne fi boobaa dootoo gisati doom ju du gën baayam dootoo gisati rakk ju du gën magam di nga gis ku dem ci bàmmeel di saa fekk mi saa ma nga sawara si boobaa kii saar ak doomi kenn saar rek ngay gis si boobaa dootoo déggati daaw moo dàq ren Sénégal day gën di aniyeer rek doo avancé mukk nañu bàyyi wax ju ñaaw ndeysaan di bàyyi doxin gu ñaaw surtout tey bàyyi yàqante gi yàqante maanaam yàqante gi am ci réew mi tey il faut ñuy wax ci Madiaw ndax yàq sa moroomu nit jàpp naa ne mook dem ci bàmmeel di sulli néew da sa def lañ cay def mu ñooyam loolu de bari na ci réew mi yàqante bi il faut ñu bàyyi ko il faut ñu bàyyi wax ju ñaaw gi il faut ñu bàyyi defin gu ñaaw gi il faut ñu bàyyi jëw bàyyi fen bàyyi taxawaalu bàyyi wax ju ñaaw àdduna jeex na Madiaw ku yebu toog am personnalité am diin am qualité Madiaw am na ba milliardaire yoo xam ne barki Serigne Touba dañuy jooy guddi jooy bëccëg laa ma li ko waral mooy dañuy gis seen moroom mu góor taxaw ci boppu tali bi di jëw tàcc di liggéey ñu xam ne kii góor yàlla la ñoom ñu xam ne moom carrément kat am nañu alal wala waaye góorewuñu te ñu ñaan yàlla li ñuy jooy mooy te ñàkk góor gi ñàkk doon góor gis seen moroom mu góor taxaw ci tali bi fii jëw kaar ba njaganjaay di xëy nekk góor yàlla loolu la ñuy jooy naa man nan laay def ba mel ni kii kon bu ñu ñëwee ba am alal bu leen ñee si dara ñun ki ni am mooy neexu gi neexin gi ñu am mooy Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo ñu def góor moo ñu may xewal moo ñu may am qualité am personnalité am diin doomu aadama daa war a am qualité Madiaw qualité lu ko waay dina jar na ko nit a ngi dox te amul qualité nit am na ay milliards te amul personnalité fu mu dugg ñu xeeb ko donte ñu koy xeeb sax maam ñeen ñoo koy yéega rek mais ñu am personnalité am ne doo doon góor yàlla duñ ko teg fenn
ndax li muy imposé moo tax kon nañu fexee doon góor yàlla doon góor. jërëjëf Mbacke waxtaan wi am na solo defe naa njariñ la te képp ku ko dégg xam ne kii wax li muy wax maîtriser na ko te teg na ko ci xam-xam ak wane ni moom sët la ci sëriñ bi lii rek la war a mën a def ñi ngi profito di siyaare bu baax sëriñ Lat Mbacke mi nga xamante ni sët la ci sëriñ Ibrahima Mbacke defe naa nuy waajal màggal gi defe naa bu nu korité ba mu am 17 jours xaw ma 16e jour korité moom Serigne Lat moom lépp lu jëm ci wàllu communication ba mu yor ko di jëmm ju baax ju dëkk fii ci Nord Foire xam naa ne dinaa fexe la tur ba ngeen xamante jëmm ju baax la ñi ngi waaj màggalu maamam googu di ko siyaare tama fakk way jur la ndeysaan c'est Abdou Lat tama fakk way jur moo sama waajur ne bokk ndey ak baay ndeysaan Serigne Lat moom Serigne Lat Mbacke mi ngi nii mi ngi fi fois waaw di waajal màggal aussi Ibrahima Mbacke ndeysaan muy ku baax ndeysaan ku baax waaw ku baax muy ku bëgg Sëñ Touba si Abdoulaye Mbacke ndeysaan waaw ku bëgg Sëñ Touba ku ku baax lool ndeysaan bëgg si Ibrahima Mbacke ba amul si moom sago ndeysaan këram de boo fa demee ndogu da ngay jàpp ni dafa woote gargot ñëpp a fay daje ah ñëpp et puis mu ñëpp ko bëgg dere sa table boo xamante ni da ngay lekk da ngay ndogu ba bàyyi ñëpp ko bëgg ndeysaan si Abdoulaye Mbacke ñëpp ko bëgg ndeysaan takk ni muy doxee moo tax ndeysaan daa am qualité ndeysaan am digne am personnalité ndeysaan ñëpp ko naw si yoon ndeysaan moo tax yàlla na ko yàlla dafa jàmm ndeysaan amin Mbacke dañu lay bàyyi nga tàggatoo waaw jërëjëf am nañ mbégte bu baax a baax ci ma jaw di sant bu baax a baax mbokki internet yi ñuy seetaan bàyyiwuñ kenn rek di ca góor a jigéen mag ak ndaw soxna maa xadi tamit sama xarit sama lépp maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar Cheikh Fall jàpp ndal tawaa ji ndeysaan waaw maa ngi koy nuyu bu baax muy ku baax ku bëgg Cheikh Ibrahima Fall baax di dégg lu nekk nag waaye nag daa gumba taxlu rek ndeysaan waaw ku te bëgg topp Cheikh yoon bi Ibra kon maa ngi koy siyaar bu baax a baax di siyaar ñëpp nag bàyyiwuñu kenn di way ñaanal jàmm di way ñaanal tawfiq di ñaan koor gi tàmbali nañ ko ci bismillah rahmaani rahiim yàlla na si génn alhamdulilahi rabbil alamin amiin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf mbokk internet yi saa su ne Infos Rewmi dinay ñëw ci jamonoy koor gi di leen indi lu mel nii nuy fàttaliku sunu diine waaye tamit di waxtaan ak yéen ci wàllu koor ak li muy yayoo ak li nga xamante ni moo am njariñ ci koor di leen jox dig daje ba beneen yoon jaa ngeen jëf